ci wax bërëb waxukaay yi ñu laaj rek te laaj yi ñu bàyyi xel li ñu war a bàyyi xel lépp su ko defee ba beneen ñu gën ko waaj kon ku am lu muy laaj mën naa ñëw laaj bu fekkente nag amul ñu laaj am na ay laaj yu fi jot a ñëw ñu njëkki ko ku bëgg a door di laajaat waaw bismillah barka borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam seer bu baax dina jox sa wàccuwaay di laaj ba xam dama gis ñu xam aada la xawma lu war la boo bëggee soxna da ngay dem laaj ba xam si ñi rawaan jógoon am déet ma laaj ba xam loolu sara indi la wala aada la man it maanaam boo bëggee soxna da ngay laaj ba xam yaa ngi moom déggoo ngeen ci ay rawaan am déet maanaam waaw waaw kay lislaam de lim santaane mooy listixaara jaabir ci saxaaba yi la bokk radiyallahu anhu daa waxoon ne yonent bi alayhi salaam daf ñu doon jàngal ñaanugul istixaara nit ñu daan jàngale saari alxuraan yi wax ne ku ci am mbir mu ko soxal it am mbir mu ko soxal na julli ñaar rakk yu dul farata jàng ñaan gi maanaam ñaan gi mooy yow sama borom maa ngi sàkk nga tànnal ma lii may dugg bu gënee ci man nag ma ko yombalal te xiiru ma ci bu gënul ci man nag wëlbati sama xel te tànnal ma li gën loolu santaane woon bu dee ci des nag lenn li bu xaw ma yee koy def lenn li sëñ daara yi ñoo ci nax nit ñi ndax kalki di tur moom ñëpp ñu bokki tur lay bokk résultat saa boo gisee Mouhamad Ndaw ak Fat Ndaw fu ñu mën a nekk ci àdduna résultat yi benn lay doon xëy na ñeen ñi di ko dalale seen xel rek waaye listixaara gi daal doy na bu ci des it tànn gi ma wax nii boo amee say kilifa ñu tànnal la ñaar lu ñu tànnal jàpp ne aw yoo ci nekk waaye dem kuraa la kii naari yu la kii turabi yu la kii nangam la yooyu moom lislaam santaane wut ñu tënku ci yooyu déedéet. ok jërëjëf am na itam kuy laaj mu ne dafa mel ne daa dégg ci waxtaan wi ñu ne bu fekkee da ngaa may sa doom koo xam ne mënu koo yor kon wala moom daa am lu mu si mën a yor am na yow kon yaay mottali la sa des waaw léegi nag bu fekkee soxna si sa doom moom moo gis nit bëggal ko boppam te kooka mënu koo yor kon léegi lan la sharia wax ci loolu ndax da nga koy bañ a may wala boo ko mayee su ko bëggalee boppam te nga mën a mottali dund ba kay dara nekku ci waaye moom ngir ab dundam wàccale moom faaw nga may ko koo xam ne mën na ko yor moom ndax mën naa bëgg te fekk moom bëgg la am waaye góor ga xëy na loxoom jotul ginnaaw kon jàppal ne la nga ko doon dundale day wàññi ko waaye yoratoo lépp léegi ndax lu mu tëre tëre am na lu mu man la ci des nga mottali ko ko waaye daal loolu moom li sax ci suñu mazhab mooy gone gu jigéen bala laa dund ma wàcc nga may ko borom kër bu ko mën a yor. waaw kii itam day laaj mu ne soxna yi nga xam lañ leen tudde ay takkoo su fekkee dañoo nekk seeni kër te yow nga yor sa kër ci benn dëkk bi ndax ñoom dañuy tolloog ñi ay wala nu muy demee ak ndax it ñoom seenub dund war na la wala warul la. waaw xam nga takkoo ci suñu aada la bokk li ci doy waar sax ak mooy am na ñoo xam ne jàpp nañu duñuy soxna mun miraas ci ab barab di ko laaj ñaari soxna bàyyi mu ne ma am na ñaari soxna akub takkoo ma ne ko waxal ñetti soxna rek soxna takkoo soxna la soo xam da ngeen a juboo ci mu teggil la yenn nga teggil ko yenn ñaari mag lay doon moo xam ne wala mënta ñëw ci kër gi di def ay warteefam taxit mu teggil la ab dundam yow it nga teggil ko ay gi mu waroon tolloole moom it mu teggil la ko kon yaa ko waroon dundal waaye mu waroon yem ci ay léegi moom xëy na ay bis gu ne benn yoon lay am bu ngeen juboo ci weer wu ne benn bisit loolu seen mbira dund bu wàcce la léeg-léeg loo am dimbalee ko loolu dañ caa déggoo waaye bu doon loolu moo ko soxna yëpp ñoo yem sañ nga ko jël yóbbu waaye nag daa war a ay aylu jigéen ñi nga di ko dundal di gën a bari nag ñaareeñ kooku doo ko dundal du sëy si itam day indi jubu waaye nag ak ayam du matit loolu lu ñu ñuy déggoo la rek saa buñ ci déggoo lislaam da koy nangu
ba tey itam am na ku doon laaj mu ne xale bu jigéen boo xam ne waajuram dafa wàcc liggéey te mu nekk yettiima ndax suñ koy mayee maanaam ndigalam lañ ci war a sàkku wala su ko bàyyi bataleeg nit kooku mën na koo forcer si maye ko. waaw ab jirim de lislaam da koo yërëm lool bokk na ci yemi wax buñ koy mayee bu mu yées fukki at maanaam daal na xaw a dëgër ñu door koo maye te it na ko kilifa yi yëg bu dee fu xaadi nekk la na ko xaadi yëg te it nañ ko laaj ba mu nangu door ko maye yooyu yëpp day jeexital ginnaaw gone la goo xam ñi ko war taxaw nekkuñ fi yooyu yëpp lislaam day bëgg ñu bàyyi ko xel ndax bu kilifa yëgee dana xool ba xam kii kët ki ñu koy bëgg a may jaadu na wala jaaduwut buñ ko mayit ku dul am nawle man koo xam ne ci baaxoo ñoon ànd waruñ ko may loolu lépp dañ koy teg ngir aar ko ci njëriñ gi mu nekk ndax dañuy jàpp ne bu demee ci sëy ba du am way juru ko fay taxawu nekku fa kon nag yoon day teg ay matuwaay yoo xam ne duñ ko xañ ak xam. ba tey itam am na koy laaj mu ne fan la góor sañ a laaje alal maanaam nan lay fan lay toll daal sañ a laaj alal te su boobaa jigéen ñi war koo jox itam. waaw xam nga soxna su sëyis jekki-jekki ne moom daal daa doyal ci sëy bi kenn defu ko dara ay àqam yépp mi ngi ko doon jot waaye mu jekki-jekki ndal daa doyal foofu la góor sañ a laaje alal ki ko njëkk a def soxna daa ñëw ne yonent bi alayhi salaam sama borom ko de sikku ci moom dara waaye daal mënatuñoo ànd mu ne ko ndax mën nga koo delloo tool ba mu la joxoon mu ne waaw mu ne waaje jox ko na la jëlal tool bi te wàcc ko loolu mooy summi ko te mooy fay alal kon soxna soo xam ne loru wut ci sëy benn yoon waaye daa jékki-jékki doyal kooku borom këram sañ na ko ne fay ma ci madhab Maalik nag fay alal tënkuñ ko ci dox moo la ma la joxoon déedéet ci waxaale bu jubóo la bu neexee góor gi mu joxoon ko fukki junni nekk man fanweeri junni nga may jox bu jaralee soxna si mu jox ko fanweeri junni ñu tas kon mën na koo laaj lu tolloog la mu ko joxoon mën na ko yées mën na ko ëpp waaye daal nañ waxaale ba jubóo ñu bàyyi xelit ne ñu bàyyi la ngay dégg ñu naa la boo bëggee sumu compté boo jëlee xaalis bi am waaye ko rek sëy ba tas na déedéet sumu compté waxaale ba jubóo la góor gi da ci d'accord ne boo ma joxee nangam nga jox ko nangam mu wàcc waaye jékki-jékki jël alal jox ko ne ko lii mooy li nga ma joxoon jeex na déedéet taxul mu jeex de loolu moo tax bàyyi xel la day gis yu bari di wax naan saa boo ko delloo alal ji rek sëy bi jeex na déedéet day fekk ngeen déggoo ci day fekk yéen ñaar ngeen déggoo ci. waa kay jërëjëf ci wàllu googu itam mu mel ne itam am na kuy laaj wàllu comme ñi nga xam ne dañuy sorale seenum jur loolu mooy àtteb loolu ñi planning daal. bu fekkee dañoo wéradi di faju day nga xam docteur moo leen xamal ne yow sa wér gi yaram mayu la ngay jur njur mu jege boobaa faju la waaye bu fekkee nag bëgg a noppalu rek ko waral loolu daganu teew jullit ndax daa bokk ci jubluy sharia nañ ko waxee jur ay doom ci jubluy sharia la bokk ba ñuy takk soxna ngir ami doom ci la bokk dañ cee xemeem lool soññee ci léegi nag su wéradi dara jotu ko na bàyyee boppam yàlla neef wax naa ko sànq du ayib de kon li war a mën a tax rek ñuy sorale am jur mooy ku wéradi di faju waaye bari na ci yoo xam ne nag dañ lay wax ne la dañoo wéradi waaye fekk dañoo bëgg a noppalu adduna noppalu amu fi dañ fay ñëw ngir liggéeyal yàlla gis nga suñ mag ñi di wax di wàcc na liggéey loolu mooy dëgg ku faatu rek wàcc na liggéey waaye fii yaa ngi dund di noyyi yaa ngi ci liggéey bi wàcc ko jigéen ñi dañoo war a jàpp loolu kon am ñaari doom ñetti doom ne damaa sonn damay noppalu sa liggéey mooy nga ne fi di juri doom da cee bokk boo wéradee nag sañ ngaa faju saa bu wéradee fañ ngaa faju moom moo tax kon arrêté am jur wala soreel ko yëpp yam ndax jublu gi rek genn la te ci mazhab Maalik sax dañuy tere far ñaari way dencante bu seen ndox yi xasee daje génnewaat ndox mi dëgganut ndax gàllankoor jurum doom la te yëpp daa mat di sóor bu ko dee nag bokk na ci loo jàpp ci yar bi soxna yi nañ leen yaraale ci loolu
ñu xam ne buñ jàpp mukk ne nekkul fi rek di jur ay doom. am na ñoo xam loolu la ñuy wax ah kay yàlla bëgg nga doon ko juri doom. buñ barkeelee ku tudd ku baax tudd la te ñaaree ab lim bu xasee bari rek yàlla faw mu def ci barke te léeg-léeg kenn ci mbooloo tekki walla ñëpp xamoo ne kan la ci doon kon fexeel ba bàyyi xel ñëpp day daal nañ leen bàyyi la xel ñoo xam ne bokk na ci seen li leen lislaam di doyee yàlla doyee leen ko ci kaw suuf mooy ñu juri doom moom ku ci am ngànt nag ñoo xam ne nga am ngànt li xikmatin yaalamuha Allah dañuy wax ne doom ju jigéen sax fi ne barke la sunu borom bi muy wax ne mooy wërsëgal lillahi mulku samawati wal yaxluqu ma yasha yahabu liman yashaau inaasan la njëkk wax am ñu tax ñu ci dëgg ne taawloo doom ju jigéen barke la ci kër ndax jigéen jooju dañuy am yaakaar day juraat ci doom njaboot gi te saaroo di barkeel kon loolu lépp day ware ne ñu am solo lañ waaye dañ leen a soxla ci nag ngir ñu ami doom. waaw kii di xam naa moom itam day laaj mu ne jigéen su fekkee da nga koo fekk muy liggéey mu yor maanaam da cam di liggéey moom mu wax ne sëy bi daal da ci sart moom mënut a bàyyi ab liggéeyam di sëy si di mën naa sëy sax waaye da koy booleeg liggéeyam ndax lislaam dana may jigéen mu teg sart boobu te fekk góor gi moom nanguwut mu liggéey. waaw xam nga nag ci lislaam moom dañuy wax ni al muslimuuna ala shurutihim jullit ñi sart yañ teg rek ci lañ war a tënku lu dul sart bu araamal lu dagan jigéen bu fekkee ne daa jàpp ne am na liggéey bu muy liggéey ba gis ne mënta toog ci kër gi wala mënta déplacé di sëy sañ na ne man kat bëgg naa boroom kër waaye ci sartub dañ may bàyyi sama kër yoo fekk si bu ci góor ga àndee ñoo ci déggoo am na réew mu soriwul fii xam nga lu ñuy wax booy takk soxna la saabiqa wala laaxiqa doo fekk kenn doo fekk su góor gi nangoo loolu mooy ñiy signé benn soxna mais jàpp naa ne fi la ñàkk bopp yam moom yàlla may lay soxna nga signé benn waaye am na fii réew mu soriwut dañ koy wax léegi rek sart la boo ko xasee nangu dañ koy war a tënku ndax tënku gi mooy boo takkee sañ naa tas moom fii it noonu bu fekkee da nga ne dana la woon man kat damay liggéey nga ne ko nangu naa bàyyi la ngay liggéey ndax bu dee liggéey bu lislaam terewut nag terewut jigéen ñu liggéey ko waaye li ci am solo mooy na doon liggéey boo xam ne guddee mu fanaan si këram bu dee xëy liggéey jàngale wala muy fajo wala yu mel noonu surtout am na ci liggéey yoo xam ne sax lislaam day sàkku am jigéen ñu ko féetewoo su boobaa moom liggéey yu mel noonu bu ngeen ci juboo mën naa nekk donte day teggi yenn warte fi suba ngeen juboo ci ànd ci loolu boobaa nag boo jekkee-jekki bëgg ko xëtt ne ko faaw nga sëy si bu ko neexee nag ñaan baat moom itam ndax yéen tegoon ay sart boo xëttee sart bi sañ naa bàyyi sëy bi waxtu yooyu lu ci nit di tàmbaleeg soxnaam na doon lu mën a wéy ndax bu ngeen xa sartante moom sëy dem ba ci biir nga bëgg xëtt sart bi bëgg mu nango rek tax lu wax nga ne waaw dem ba ci biir nga naa ko dama doon wax rek bu taxawee fi mu taxaw da ngay ñàkk soxna ndax loolu it mën naa bàyyi xel. waaw tam kii day laaj mu ne maanaam lu mel ne wàllu téeñ yi da see gis dafa bëggoon daal nga gën see labiré nit ñi yi nga xam ne rek loolu la si lislaam santaane ak yi bari ñu ci dolli te muy fitnaal jigéen ñi loolu ñu mën koo mottandiku bu baax. waaw téeñ ji de xam nga aada da cee dugg ak ragal faatu ba laxas ci lu bare bari waaye fi ne jullit bu jigéen bi téeñ ji mook jullit bu jigéen bi téenjut xam nga luy seen différence du fanaan àll du takk ay takkaay du toilette waaye li ci des lépp bu doon kuy liggéey mën naa xëy dem liggéey wàcc waaye du fanaan àll moom ku xas bay ténj wala muy iddaw du fanaan fu dul këram dañ koy tere it toilette takk ay takkaay ak di xeeñoo ay gët wala taal ay cuuraay yooyu dañ koy tere moom ay daji mat waaye yu dul yooyu yére yi mu war a sol bu nekkee ci biir néegam it kenn forcé wu ko ci muur boppam am na ñoo wax dañ lay wax ne booy ténj day am lu ñu dagg ci yére yi borom kër bi guddeeg bëccëg da nga koy takk ci sa bopp moom bu nekk ci biir néegam moo ko njabootam su ko neexee daf bopp neen awraam la ñuy bañ jàmbur gis ko mooy bu jàmbur day ñëw
waaye ci wàllu googu moom mook jullit bu jigéen yépp ñoo yem waaye daal du takk ay takkaay di génn du fanaan àll du xeeñoo ay gët ak yu mel noonu kenn du ko ngoro it kenn du ko ngoro loolu mooy tëj waaye yi ñu ci wax yépp buy julli day yor loxo yeeg day yor ay paakaak yooyu yépp moom ci aada yi la waaye lislaam santaani wu ko moo tax lu yomb la jigéen mën nay muuru nga fekk ko fii amut am colit nag bu ko tëj yooyu nga xam ne jigéen juy tëj da ngay sol lu ñuul ku la seen xam ne kuy tëj loolu lislaam santaani wu ko mën naa sol yére yi mbaaxoo sol bu mu doon rek yére yoo xam ne ku tuwaalet di génn la waaye yére yi mbaaxoo sol ci biir kër gi te mu doon yére yiw muur li war a muur lépp bu ko solee wàcc na bu julli jotee mën na julli mën nay bokk nit ñi lekk kenn ko ber boo amee soxla mën na koo doxe ci bëccëg bi bu doon koy liggéey di jàngale ji wala muy faji wala muy jaay sañ naa dem ci liggéeyukaayam bu wàcc jotee mu wàcc waaye nag bu mu fanaan àll du tukki nag léeg-léeg it njum ci am foofu koo xam ne masalan daa am soxna su nekk feneen faatu fii ñu di ko dëjal ñu ne soxna yi nañ ñëw loolu tukki la de lépp nañ ma bàyyi xel jigéen ju teñ ndax teñ jiit mi ngi tàmbalee ci waxtu yi borom kër bi faatoo ñu ne nañ bàyyi ba ajjuma ñu door a muur ak yëpp teñ ji moom automatique la fu mu ne faatoo nag teñ ji commencé na moo tax nit borom këram mën naa faatu am ñeenti weer fukk mu door koo yëg amatul lu ñuy teñ teñ gi jeex na bu dee seen fukki fan yooyu lay teñ kon doon lu ñuy fay mooy ñeenti weer ak fukki fan yi topp ci faatu gi mooy diir bi mu war a toog du taaru du tukki ba idda ji mat waaw loolu mooy ñaawlu gi moo ci dolli ko idda mooy toog gi muy toog kenn du ko ngoro du tukki du fanaan àll waaye ñaawlu gi mooy tëj ji mooy yi wane ne luy wane ab taaram ay takkaay yëpp da ko war a génn mag ñi bokk na ci liñ daan def jigéen buy muuru dañuy dëpp seetu bi wala ñu def ci lu mel ne buula ba du feeñet ndax dañuy bañ mu gis kanam gi gis ci lu ko neexut tax mu di ko jéem a kii loolu lépp ci seenu mën a jàngale la bokkoon yooyu it jàpp naa ne yu mat a bàyyi xel la ci jamono yi léeg-léeg nit ne la borom këram daa faatu waaye daa fekkoon mu waaye dem mag amatul ndigal ndax ku Seydina Omar daanag dab ay nit ñuy dem ci yoon wi seen mbégum faatu mu dab leen dëpp leen fenn rek lañ la may nga àggale ko nga dem ba àgg ba armal boo xasoon armal nag borom kër faatu mën na àggale ajam door a ñëw waaye